auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dama tëdd bay bëgg àgg njël sama xel mi yeewu di jax-jaxal ma nelaw mënuma nelaw sama xol bi naan ma jógal wayal kala gindi fàggu sa jàmm ji waruloo nelaw ma ne sargalal ka fi jëf lu suqali diine islaamu way ko war na la jàngatal ka demoon ca géej ga ba dellu si la ko yóbbu woon duutuma alal mu di bàyyu see xal Basiiru Mbàkke di maami sëñ Muntaxa gëmal aka tedd màgg te kuñ di tëkkale ak jëmam yàlla bindagul ku ko dox di tëkkale ak sa maam ja bu ëllëgee danga ñam mbugal musta am moroom du ca ñee du ñëy bëgg a ñëw kemam lañ fi séenagul nasaraan bi ba mu wootee fa Ndar bëgg sànk diine ji sëkkatal ña fi daawu yoo sëriñ ak di woote ne yàlla daalay ki leen soxal ba tubaab ba ne ku taxaw di wax ne allahu buur la kënoom ga dal seexu bàmba rek kafa seede xul wallaahu gaaya di lox-loxal ñépp daal di yéemu ci aw fitam joxe bakkanam la ko buur jaral lile moo waral yàlla fay ko mbir mu dootu jox ku di sàkk njël dañu gëm ne sëñ bi le kenn laat ku ko dox di diingati daa xamul te bu ëllëgee dana réccu mbir mu ni mel du gis ku ko naamu njël di ko sikkalay dëgg-dëgg réer te di ay wu bon ku ko moytuwul dana sànku alku ca feenu jëm toroxay sa añ ba tey yow xamal te ku nekk jullit di bañ sëriñ Bàmba saytu jël ngëm ga dëgguwul dëgg-dëggi jullit du foñ sëriñ bi le boo goree danga ko jox sa xol fo bitam sa jëmm ji ak sa ruugile sa njaboot ma ne jébbalal ki waral nga mucc ci buumi jaama ki alkandeeg dëkk naa ni ñol bu dul kon demam gi nga dooni ab nasaraanu mbaalu ko raw xamal lanu war de mooy fu ñu tollu jóg di ko sargal ak di ko way asal bu dul kon demam gi nga dooni ab nasaraanu mbaalu ko raw xelul lanu war de mooy fu ñu tollu jóg di ko sargal ak di ko way asal la mu fanq ak la mu andi fii ku ko bëggalim bind ngay saxal nanu xat mu way wile ñaan ci yàlla mu dolli may ya mu koy jalal fa salaatullaahi ala nabi suma aali feek ndox maa ngi wal fa salaatullaahi ala nabi suma aali feek ndox maa ngi wal